Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. ay yéen a nga ca gaynde Sénégal yi démb ñoo duma Guinée équatoriale ñetti bal ci benn bés bi la journée gu nekk Aliou Cissé yi léegi jàll nañ ci demi-finale yi ginnaaw ñu duma Guinée équatoriale démb ci jogante boo xam ne Ismaïla Sarr ak Kouyaté ñoo lakk caaxee ci ñaareelu mi-temps gi yëglekaay groupe immédiat bi ne Aliou Cissé nag léegi mu am ndam lu rëy ginnaaw démb nga xam ne soppite yu miri ci club bi moo def différence tax ñu duma ñetti bal ci benn jàll ci demi-finale yi Burkina Faso la ñuy dajal aljuma gi ñu dëgmal juróom-ñaari waxtu ci ngoon maanaam 19h laas ni ñetti bal ci benn mooy duma yi nga xam ne gaynde Sénégal yi duma nañ ko démb waa Guinée équatoriale ba noppi jàll ci demi-finale yi laas ni gaynde yi kay démb wane nañ seen bopp ak seen dangar te ci lii nag lañ leen xàmmeewee Vox Populi nii nga yëg nga ñàkk yëg gaynde yi démb ñoo duma ñetti bal ci benn ba noppi jàll ci demi-finale yi te Burkina Faso la ñuy dajal àllarba juróom-ñaari waxtu ci ngoon waaye Aliou Cissé ki gaayam nee nañu nag dara xewul ndax waale wayu lu so tëggul ba tax ñu ne mbasa du ñu yëg seen bopp mu ginnaaw ndam li ñu am ak seen qualification yi demi-finale yi ndaxte Aliou Cissé nee na li leen di xaar moo gën a tar gën a métti seen jongoonte waa Burkina Faso ndaxte léegi benn match dootul yomb benn dootul sedd l'observateur ne nañ ko wax te dee ndax Aliou Cissé bu dee ni la continuer dina indi ndam li fii ci Sénégal ndax démb moom wane na boppam dëgg ba tax askanu Sénégal gépp wane seen mbégte ak seen cofeel ci équipe nationale bu Sénégal sursoir nag léegi leer na léegi nag am nañu ay gaynde dëgg ginnaaw taxawaayu gars yi ni ki démb ci suñu jongante waa Guinée équatoriale libération ne jongante élection locale yi ci réew mi ba tey nag jeexagul ndax bën dama wureegul yéeglekaay bi ne lan mooy ëllëgu Moustapha Niasse Idrissa Seck ak Aminata Mbengue Ndiaye ginnaaw fëgg yi nga xam ne wuli nañ ko waa Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi ñu génn ci libération dem ci Vox Populi fekk fa Moussa Sarr bu LD mu ne élection locale yi nag jarul coow lu bëri ndaxte nee na bu doon référendum la duma nañu waa Yewwi ba ñu tëddee seen bopp ndaxte Moussa Sarr nee na ci ñeent fukk ak juróom-benn département yi am nañu fanweer ak juróom-ñaar ci juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaari communes yi ci Sénégal am nañu juróomi téeméer ñaar fukk ak juróom-ñaar kon lii mooy firndeel ni ndam dëgg la waa Benno Bokk Yaakaar am ci élection lu ñu génn Moussa Sarr ne kon nag jarul tiir jarul ragal ci élection législative ñu dëgmal ndaxte 2012 ba suñu jonni yàlla tey waa Benno Bokk Yaakaar mosuñoo ñàkki élection ci Sénégal les économies en tout cas waxtu woowee nag waa Benno Bokk Yaakaar ci tasar la ñu nekk ci Kaolack ginnaaw weerante ak weddente yi tumalante yi nga xam ne ma ngay jàmba jóge diggante responsable APR yi ak waa Benno Bokk Yaakaar ca dugub Mboose Walf Fadjri nii ca Sangalkam nag Omar Gueye ma nga yuuxu sàccee ndaxte nee na élection locale yi te deewul njaaxaan naa ndaxte dafa bëri ay nju njaay yu bëri yu ci amee yëglekaay bi jox Pape Sow nekk léegi maire bu Sangalkam bi ginnaaw résultat yi génne ci mbaj gàcce yi mu ne nag du nangu ak du seetaan moo ko ñuy fokkati ndam ne ci loxoom te lépp lu mu laaj dina ko def l'évidence ne jamono jooju nag waa coalition ànd Siggil Thiès ñoo ngay weddi résultat yi ndaxte nee nañu élection yi ñu génn ñoo am ndam lu rëy ci Thiès Est ndaxte Abdoulaye Dieye ki gaayam nee nañu ay njuuj njaaj ak sàcc yu rëy moo am ci élection locale yi ñu génn ca Thiès kaay bi na dëkk ñaari gaar rawatina ca centre Kaba Sall ak Ersan ndaxte nee nañu foofu nag gaay dañoo woote ba 23h te lii la ñu xamul ana fan lañ ko teg Abdoulaye Dieye ki gaayam yamu ca ndaxte nee nañu résultat yi lu mu fësal ginnaaw PV yu ñu yore moo dëggal nii waa ànd Siggil Thiès ñoo am ndam ci kaw waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi ca Thiès kaay bi na dëkk ñaari gaar bés bi ne nga yëg nga ñàkk yëg coalition ànd Siggil Thiès nee nañu dañuy dugal recours ngir gàntal résultat yi ndaxte nee nañu élection yi génn ñoo am ndam lu rëy ca Thiès Est Vox Populi ne maire bu Grand Dakar démb moo jono tasuru xabaar yi yebbi dëggam ak gis-gisam ci boppu maire bu Grand Dakar yëglekaay bi ne Jean Baptiste Diouf dal na ci kaw Ndeye Saly Diop Dieng jëwri gu ñuy dénk wàllu jigéen ñi njaboot yee tout tànk yi ndaxte nee na dafa bëgg a fokkati ndam li seen loxo te loolee nag amul tey amul ëllëg Jean Baptiste Diouf ne Ndeye Saly Diop Dieng battalul campagne ba noppi te gëj na ko gis ginnaaw 2019 ci jongante teye woon moom maire bu Grand Dakar ci l'évidence ne Ndeye Saly Diop Dieng dem na sax bay wax waa Benno Bokk Yaakaar nañu voté contre liste bu mujj de ca Grand Dakar ba noppi ginnaaw ndam li mu bëgg a fokkati ndam li seen loxo te loolee di ko seetaan tey ni ki ëllëg Jean Baptiste Diouf ne ndam li nag bu amee tey ji ginnaaw waa Grand Dakar yi moom la ba tax nee na soxna si takkuwu ci laalewu ci l'évidence ne ci janama taskatu xabaar ni ki démb moom benn bu Grand Dakar fësal na ay bëgg-bëggam ak projet yi nga xam ne laal na ko ci commune bi ñu ko dénkaat ci juróomi at la ñu dégmal bés bi la journée ginnaaw ndam li mu am moom Jean Baptiste Diouf nee na ci Ndeye Saly Diop Dieng génneel loxoom ak kàddoom ndaxte nee na dërëm defu ko ca 24 heures ne ku def dégg bu dee coalition Benno Bokk Yaakaar am na am dëgg ca Gunaas njukkal gi nañ ko jox njiitu mouvement ànd ak Oumar Sané ndaxte yëglekaay bi nee na bu sukkandikoo ci Alassane Sarr kenn ci jege ñaari directeur de l'agriculture nee na nag ndam lii lépp Oumar Sané la ndax waa opposition bi sax ñoom ñëpp dañu dikk di ko jàppaleen ginnaaw taxawaayam ak gis-gis gu mu amee ca Gunaas yëglekaay bi nee ndamul coalition Benno Bokk Yaakaar yi lu ji njàkk Oumar Sané mooy njàkk ndax budul woon moom lambaay ñaaw Alioune Tine démb moo nekkoon ganu jury du dimanche ci iRadio ci ITV moom gënug Mamadou Ibra Kane bi ci bés bi la journée su réew du Sénégal soxlaatul loi buy wax ci mborom ñaari tur yi ndax loi bi am na fi ba noppi moom Alioune Tine
waxu ci loolu rek ndaxte 24 heures ma ngay fay fësal ni jëlu Benno Bokk Yaakaar ci élection yu génn défaite politique la ci njiitu réew mi Macky Sall moom njiitu Afrikajom Center yamu ca ndaxte nee na li xewoon ci weeru mars bi bokk na ci li waral jëlu Benno Bokk Yaakaar bi ci élection yu ñu génn vox bi ne Bébé Talla Sall mi lekkoon ci lako gu metti ga woon ca Kër Massar génn àdduna ni ko démb les égo ne ginnaaw génnu àdduna mbir yaa ngi gën a tare ka gën a teng ci kaw Dieynaba Ndiaye source ne léegi nag ëllëgu Dieynaba Ndiaye ma nga gën a takk suuf ginnaaw génnu àdduna Bébé Talla Sall te waxtu wi mamam bu góor moom Bébé Talla Sall mu ngi ci diggante dund gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la